maanaam Sénégal pour ngeen noppal Ousmane Sonko ñun bëgg nañ ko ba pare te billaahi barke Sëñ Tuubaa dara mënul tax ci àdduna bañ bàyyi ko ndax ñun li tax ñu bëgg ko ñun xamuñu ko ñun suñ boroom moo ko def ci ñun te gis nga ab jaam day nangum dogal suñ boroom moo dogal ñun ñu bëgg Ousmane Sonko kon say boo ngeen noppalu jabulise yi ngeen di def ay Ousmane Sonko Bassirou Diomaye gis nga bu fekkee ne mënoo leen a tàggale ndox boo ko jëlee jël suukar sotti ko ci ba mu seey bu fekkee ne mënoo tàggale ndox ma ak suukar sa jàpp leen ne man ngeen a maanu ci Ousmane Sonko ak sëñ Bassirou ndax danaa leen wax benn affaire nag ngeen xam ko Seydina Ousmane mooy boroom ñaari leer yi sëñ Bassirou moo yor gaal gi te dalay leer ne oto buy daw